alquran ak tudd yàlla doy na muslaay gis nga ayatul kursi ixlaas falaqi naas a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim u'iiduka bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma yooyu ak yeneen yi nga xam ni sax na ci islam yonent bi jàngale ko ak ay yi ñu jàng sànq di ayatu sihra maa jitum bihi sihru inna allaha sayubtiruhu aaya yooyee diggante Muusa ak njibar ko Firawna ya amul njibar bu soobee yàlla boo koy jàng magi diina ji di jiitu dañ ko daan jàng ci ndox nit ki loo ko njibar dégg nga buñ ko sottee njibar ga ci bu soobee yàlla day dañ donte nit ki dañ koo takk dégg nga ba yëgatul boppam wala lu mu mënti doon loolu lépp ci bu soobee yàlla ar-ruqyatu shar'iyya da koy dindi te doo ci am merum yàlla te nit ki day nangu dogal yàlla xam ni lu ko dal yàlla dogal mu dal ko mu bañ a ñàkk sagoom ba dugg ci loo xam ne da koy jural uskare fii ak fa ñu jëm